parce que bul jàpp ni Farba saaga yi mu saaga Ousmane Sonko ak réew mi ak li mu fi yàq di buur di bunni loolu askan waruñu duñ ko baal ba pare réew mi du ko baal. gaay maa leen di ziar bu baax a baax nañ leen dem déglu ji Cheikh Abdou Bara Mbacké après ñëwaat léegi xam naa am na fula ci lu muy def gaa ñi dem seetaane vidéo bi. ñoom ni ñu bind livre blanc ma bind livre rouge boobu noonu. waaw moo nekk nii mën nga ma ko naan Fall. lii mooy couverture livre rouge bi. gis nga ni ma ko tuutale. yow le petit visible l'agri mooy benn montagne boo xam ne mi ngi ci biir tuuti rek mooy feeñ. la partie visible de l'iceberg. la partie visible l'iceberg. xam nga l'iceberg mooy la ab benn montagne bu mag la. bu mel ni voilà. l'iceberg wala ñu wax naan moo daanal xaw ma bateau Titanic. voilà am na ay certaines personnes yoo xam ne nag. comme ni ma ko fay classe ko Farba Ngom. dégg naa ko démb muy waxi dofam yooyu noonu. xam naa dina ci ñëw. voilà yooyu moo lay wan ne la. ñoom dañoo tiit fi ñu toll nii. parce que xam na ñu ngi seen kaw. parce que am na ay nit yoo xamante ni. enquête bi ñi ngi ci. am na ay immeuble yu ñu def seen turu jabar. am na ñoo xam ne boo demee seen tool yi côté Mbour. Mbora. ay mur yoo xamante ne mën na 2 mètres ci kaw. da ngay daw lu mat maanaam 2 kilomètres ci biir mais saagu rambo yi ñu fa dugal da nga yaakaar nit ñi xamuñu ko ay saagu rambo. ah bon yu def xaalis. ci seen immeuble yi seen kër yi. ci àll bi laa wax pas Dakar. ah d'accord. mais loolu nga yaakaar ne man signalé wu ma ko état bi. mais loolu garaaw na de. mais passé na garaaw ñoom ñoo tax ba xaalis amul ci réew mi fi mu doon yow mën ngaa gis fi mu doon yow mën ngaa dox ba gis maanaam euro buy taxawaal ak dollar. gars yi duñ ko wecc ko dugg ko seen saagu rambo yóbbu ko ci àll bi état bi nag précaution seen kër yi ne ci àll bi ba pare def fa ay militaire wala ay centre bu ñu koy garder parce que bala ñu ko rawale ba pare ma am tëj frontière fi mu doon may waxee aéroport da ñoom nañ jéem a génn set ñoom ñëpp ku dem doo génn ba ci Farba Ngom mii boo demee du génn maa la ko wax. ñoom mii ne fépp. mais mënu leen a bàyyi nii mais bala ngaa dem fenn da ngay leeral ba pare. d'accord. ana gisoo ko ni mu yaroo fan yi gisoo ko xam naa dinañ ñëw si kaw Farba Ngom ndax dañ si war a wax bari. non kooku moom li yàq si réew mi yëpp bokk na si. ñoom dañuy gën a dee moo tax ñu nekk si réseaux sociaux yi ñoom waa Benno Bokk Yaakaar ak di wax waxi saytaane ak fumiste ci sama frère boo xamante ni Cheikh Thioro dégg naa mu koy wax mais xamul ni Cheikh Thioro mooy Cheikh Abdou Bara Dolly Cheikh Abdou Bara Dolly mooy Cheikh Thioro parce que koo xam yéen a bokk mel na moom tey la nekk sama frère mais naka jëkk. wala yàgg naa am Cheikh Thioro suñu tubaab ñu boole Cheikh Thioro sama frère sama petit frère la. politique bu bon bi dañoo mën a boole wala mën ñoo tàggal. Farba Ngom li mu wax dégg nga ko. non Farba li mu lay tontu. Farba dafa wax ne Cheikh Thioro Mbacké. xam nga Farba peut-être préparer ay élections. xam nga Farba dafa xamul boppam. malheureusement xamul boppam moom ba léegi def na ni mi ngi si nguur ndax Cheikh Thioro nee na ko sa yarute gii nga yaru am na lu ko yéen ñëpp xam ngeen ne Farba dafa yaru tey mooy xam na li war a ñëw si kanam parce que sentir na loolu. parce que bul jàpp ni Farba saaga yi mu saaga Ousmane Sonko ak réew mi ak li mu fi yàq di buur di bunni loolu askan waruñu duñ ko baal ba pare réew mi du ko baal te xam na ni man dama leen a xam te luñ sul mën naa koo sulli ñooñu duñ bëgg nag mukk à tout moment ay nit yu baax di ànd parce que ñoom baaxuñu ku baaxul doo bëgg nit yu baax di ànd te moom laa wax ne Cheikh Thioro li ñuy boole man ak moom dafa jiitu politique Sëñ Tuubaa la te Sëñ Tuubaa mi ñu bool du jeex moo tax dafa xamul fu muy dugg moo tax muy dugg foofu di wax saytaaneem yooyu noonu. li mu wax jàppal ne mënu laa mettre mal à l'aise peut-être si coalition yi askan wi ak askan wi xëy na peut-être déedéet man bi may jàppale Ousmane Sonko ci assemblée nationale bi ñu war a dindi mbalaanu kiiraayam di démissionné si commission ad hoc bi doon war a dindi mbalaanu kiiraay Ousmane Sonko di génn ay rapport politique ci affaire Adji Sarr ak dagg sama voyage di seet si Ousmane Sonko di ko jàppale mais boobu am nañ ñoom ana ñuy wax ni Ousmane Sonko politique dañoo liyeewul deret moo ñu liyee te bu doon suba dama defal ma def ko parce que man bu dee tur yàlla may na ma ko bu dee alal yàlla may na ma ko soxlatuma falu kon man lan mooy contrainte boo xamante ni dinaa wàcc sama dignité ba moom loolu muy wax mu di ma dal moo tax ma li xamul ku xamul nag xamul malheureusement comme moom yàqkat la fumiste la saytaane la
jaajëf gaay ginnaaw bi ngeen seetaanee vidéo pare maa leen di ñaan ngeen di abonné di like vidéo bi di partager yéen a ma gën a xam tey nag Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké lañ leen indiloon tey dégg ngeen bu baax a baax li nga xam ne loolu la wax Cheikh Abdou Bara nag moom dafa am fulla ci lu muy def quoi bu fekkee ne day dóor sax moom am na ci fulla quoi man li ma si jaaxal mooy damay dégg gars yi naan livre bi couverture kese la quoi amul continuer amul leneen couverture kese la quoi Cheikh Abdou Bara daal moom man dama ko mujjee fan quoi billaay wallaay ndax man xam naa moom gënuma dégg France man dégguma français mais Cheikh Abdou Bara moom gënuma dégg français quoi kan moo comprendre quoi lan la Cheikh Abdou Bara lire ci livre bi ba pare quoi couverture bi lim ci lire ba pare kan moo xam kan moo comprendre ni mu ko waxee quoi kan moo ko mën a waxee moom ni mu ko waxee donte am na quoi mais Cheikh Abdou Bara xaw ma dafa mënul lire français xaw moo ko tey benn jour maa ngi koy déglu maa ngi koy seetaan Assemblée nationale am na ay mots yoo xam ne taxale na ko daal ba bàyyi boole ci wolof moom sonn ci sax moom bu nekkee assemblée lu mu ko sentiree rek la koy waxee indi français jaxas ci wolof affaire yooyu noonu après ñu laaj ko mu ne maa ko tey quoi loolu laa si jublu woon mais Cheikh Abdou Bara bul am complexe quoi continuer si loolu noonu boo déggul français nangul ne déggoo français quoi yow nitu daara nga boo jàngul français tamit wàññiwul si yow dara ndax reyante nga ba dem assemblée xeex nga ba dem assemblée tu jaaroo école français yow alxuraan nga jàng waaw ñun loolu noonu nekkul loo xam ne dafa bon quoi loolu nekkul loo xam ne dafa bon ndax gis nañ fi ay député yoo xam ne jànguñu français jànguñu arab waaw jànguñu alxuraan ñoom daal yaa ma neex ci lañ leen falee ñu dem assemblée ku ci mel ni Coura Macky ak yeneen député yoo xam ne li mënuñu sax lire seeni tur quoi loolu am na li tax ñu yóbbu leen assemblée mooy xeex quoi xeex kese moo tax ñu yóbbu leen assemblée ak dang laa meñ nekkul jàng nekkul xam-xam nekkul yar nekkul teggin lañ leen yóbbu assemblée Coura Macky moom dama ko jëlalu quoi kooku amul lenn loo xam ne xam na ko wala am na ko ba tax ñu jël ko yóbbu ko assemblée xanaa mën a wax ju ñaaw ak xaste xuloo loolu kese la mën moo tax ñu jël ko yóbbu ko assemblée mais du njàngam du xam-xamam du yaram du tegginam loolu dafa leer Cheikh Abdou Bara nag yow yaa ngi ci xeex bi quoi xeexal Cheikh Abdou Bara noonu la yaa ngi si kawam quoi continuer di défendre Ousmane Sonko man yàgg naa laa critiquer mais bii par moom dama ànd ak yow à 100% quoi ndax li nga nekk danga ko gëm quoi même nit ki boo nekkee si lu bon gëmal li ngay def quoi noonu la demee bu fekkee da ngay naxaati sax fekkee da ngay dóor sax yow gëmal li nga gëm quoi gëmal si li nga nekk yow dégg naa nag ngay critiquer Farba Ngom moom ku ànd ak moom dama yaakaar yow naafeq nga Serigne Cheikh Thioro Mbacké wax na ko nee na ko Farba Ngom dangaa yaru quoi nee na ko yow dangaa yaru jamono jii dangaa yaru wute nag jamono yi Macky Sall ba ngay taxaw ci assemblée lu la neex wax jamono jooju noonu wute nag jamono tey bii nii quoi waaw Farba Ngom daal gars yi gis na ni yaru na torop mais Cheikh Abdou Bara moom yow ngoyal ci li nga ngoy rek waaw naxanteel bu am li nga bëgg yàgg naa leen ko wax kii naxaatekat la place lay wër quoi pour bu ñu tase assemblée mu mën a dem ci coalition Diomaye bi waaw loolu ñëpp ñu bëri wax nañ ko naxaate rek moo ko tax jóg mais booy naxante sax farak Ousmane Sonko ñun neex nga ñu booy naxaate farak Bassirou Diomaye Faye ñun neex nañu waaw critiquel dalal ci kaw Macky Sall dalal ci kaw gars yi comme ni mu la neexee yow nee nga doo opposant léegi nee nga yow doo opposant ci pouvoir bi nga nekk Ousmane Sonko sa mbokk la saraka la Bassirou Diomaye Faye noonu waaw ñun moom ku bëgg Ousmane Sonko bëgg nañ la ku bëggul Ousmane Sonko ñun lijjante wuñu la sax waaw daloon nga fi ci kaw Bassirou Diomaye Faye nag naan Bassirou Diomaye Faye gëmul Serigne Touba du murit bëggul Serigne Touba waxoon nga fi loolu yëpp mais loolu fàtte nañ ko passé nañ ko ñun moom xam nga waaw mooy loolu ku bëgg Ousmane Sonko daal bëgg nañ ko fàttewuñ nag ne Diomaye mooy Sonko mooy Diomaye duñ mës a fàtte loolu noonu lépp loo xam ne wax nga ko ci Sonko Diomaye nga ko wax lépp loo xam ne Diomaye nga ko wax Sonko nga ko wax ñun loolu lañ jàpp quoi moo tax bi nga ne voteloo Diomaye gëmoo Diomaye nga ne Amadou Ba ngay jàppale dañ la merewoon si loolu noonu ndax xamoon nañ ne ndax ñun dañoo jàppoon ne yow waxoo ko Diomaye Sonko nga ko wax ndax Sonko moo ne Diomaye la joxoñ Diomaye mooy candidat am ñun ñëpp ñu riir ànd ak Diomaye président waaw nga ne àndoo ak Diomaye président kon loolu merewoon nañ la ci trop mais instant bii nii nee nga danga doon naxante rek nee nga yow
am na loo wax Sonko xam na la xam nga Sonko am na loo leen waxante ci suuf mais doo ko wax si kaw ñun d'accord nañ si loolu noonu ba léegi xam nañ ne ay dóor la mais d'accord nañ si ba léegi quoi mais buñ tesee assemblée daal yow buruxlul rek continuer ci buruxlu bi rek buñ tesee assemblée buruxlul ba ñëwaat ci assemblée waaw boo àndul ak ñoom Sonko moom yaakaar naa ne doo am dara Sonko wax na ko nee na ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci nguur gi jamono yi Macky Sall nañ fa des quoi waaw bëgguñu ay transhumance bëgguñu ay dóorkat bëgguñu ay dilkat Sonko loolu la wax quoi nee na ku nekk na yem fi nga xam ne foofu la nekkoon yow nag gis nañ ne nekk woon ci Diomaye président nekk woon ci opposant bi yow daal danga ŋarale woon quoi nekk woon fenn faroo woon fenn waaw kon continuer si loolu noonu bul far fenn bul xëcc lenn yow faral fi nga faroon rek waaw Sonko wax na leen ko leer na nañ amul buruxlu amul dara gars yi nag ñoo ngi lay sànni ay xeer nee nañ yow da ngaa bëgg a buruxlu ba dugg ci gouvernement bi mais su fekkee loolu moo la tax a jóg continuer nga naxante yàlla baax na mën na am bés ñëw nga dugg ci gouvernement bi quoi waaw buru loolu rek yow continuer ci naxante boobu noonu rek xam nañ ne da ñuy nax de xam nañ ko bu baax a baax waaw xam nga fi la Barthélémy Dias nekkoon ak Khalifa Sall di ñu nax rek naan Sonko nii Sonko ne ba Sonko fal leen maire ñii mu fal leen ay député ñii mu def leen lii ñee mu def leen président gars yi di naxante rek ba affaire bi leer nag ñoom ñi nga xam ne ñoo doon naxee dem ba am nañ bëgg wane seen bopp waaw ñun moom boo nee ku nekk mën nañu nax ñun moom ku nekk mën nañu naxee ci Ousmane Sonko loolu moom nangu nañ ko quoi boo ñuy nax ci Ousmane Sonko nangu nañ nga nax ñu quoi mais xamal li ngay wax waaw bul wax ci moom lu aay bul wax ci moom lu bon kuy wax ci Sonko lu baax rek lañ bëgg même bu fekkee dañ ñuy nax ñun waaw d'accord nañ gars yi Cheikh Abdou Bara Dolly la woon naxekat bi dóorkat bi jaajëf sama gars ba ci beneen vidéo bëgg naa leen bu baax a baax